mbokki Sénégal maa ngi leen di leen ziar di dellu ci rek si benn kàddu boo xam ne yàgg naa ko fi wax Sénégal bu mu amee gaz laa ne suñu démocratie bi nañ ci def attention parce que gaz day andi ay ñoo xam ne effectivement dañ cee bëgg dugg bëgg ko contrôler bëgg xam lu ci xew bëgg ko orienter loolu nag dafa am jeexital ci suñu démocratie crise bu ñu dund mi sax tey jàpp naa ne am na ci conséquence loolu nag foog ñu xool ko saytu ko maa ngi ciy waxtaan ak ñu ma ci war a waxtaan ak syndicats yi intellectuels yi artistes yi ñoo xam ne effectivement Sénégal ñor na leen ñooñu laay waxtaanal ak évidemment classe politique bi foog ñu bàyyi ci xel dëkk bu mel ni Qatar dëkk bu mel ni Algérie wala Russie évidemment bëgg nañoo xam suñu gaz bi naka lay demee et c'est normal loolu nag foog ñu bàyyi ci xel crise politique bi tey fu ñu toll ñii fii ci Sénégal xamuñu élection yi kan lay am ñoom ñu ngi surveiller Sénégal ñu ngi ci dugal seen loxo de toute façon d'une manière ou d'une autre kenn bu ñu nax loolu nag nañ ci bàyyi xel ñu ñëpp ñu ne suñu wàllu bopp waa tekki am njëriñ ak coalition MLD tekki 2024 suñu patriotisme duñ ko laam-laamee bëgg Sénégal fonk suñu askan bëgg défendre suñu intérêt ci mbirumu gaz wala ressource naturelle loolu bokk na ci suñu mandarga ci loolu lañu nekk nag ci loolu la ñu woo ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. MLD mooy président Mamadou Lamine président MLD mooy président Mamadou Lamine président MLD mooy président Mamadou Lamine président